nekk kenn ci Bombardier mi nga xam ne moom moo war a bëre ak Balla Gaye le lion de Guédiawaye Cheikh ku la xam sa diggante ak Bombardier buy bàkku yaay nekk ci kanam noo leen di waajal combat bi ak foo leen toll. waaw di sant yàlla di julli ci Yonent bi sant suñuy ñaari waajur di nuyu Sénégal gi yëpp Mbaye Babacar di baalu ñëpp àq di la baal àq di la baalu àq waa combat bi pare ko rek comme ni daan pare combat yëpp pare ko ngir ñëw sunu borom may ñu ndam loolu daal lan pare combat bi waaw te parce que Balla Gaye dama koy avertissé wax ko lu mel ni midi lu mel ni Sénégal laay wax ak moom. may wax Balla Gaye yow. mooy na pare te xam ne am na combat. lu tax nga wax loolu. non xam nga ñi ngi nekk fii naan ay mag ak xale ak ay léeg lii mais Balla Gaye Bombardier magu ko. mais il faut nga nangu nag Bombardier mag la. waay ban mag kan mooy mag. Bombardier topp ci Pape Dia Bombardier ci léemu la topp Bombardier xale bu tuuti la Balla Gaye kaay ma wax la de ab paa la. Balla Gaye day ko ne yow tamit man ngay waxal Sa Thiès rek paa la waxuma laa Balla Gaye am nañu combat ñoom xam nañ loolu Balla Gaye la gën a xam ne am na bis bu yem na client boo xam ne xamul fu mu koy yàqalee. mais seen face à face bu mujj damaa gis Balla di ko yuuxu Bombardier na teg. mais ay Balla nan ko tuus. bërigo bu diis du yëngu. nan ko tuus. bërigo bu diis du yëngu. Balla nan ko tuus. bërigo bu diis du yëngu ku deful dara rek mooy xalang langi. loo bëgg a wax foofu. waaw moom la xam nga bërigo bu jóge ci mbartal deful dara day xalang lang rek di ñëw waaye bu diis gan buy dikk doo ko dégg loolu moo ci am.